ma jóg kañ waaja daa way ngan ji yónneen ba yónneen fal ko muy xutbu boroomam. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillah di sant sun borom di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam mboole seen. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am mbégte ñëw ak yéen incha allah tey ci benn texte boo xam ne dañ ko fekk ci jawaamiul kalim fi ma warada anil abdil xadim te muy téere boo xam ni al alaama Cheikh Mahamad Sylla at-Taybi moo ko bind. suñ mbokk Abu Madiana Souhaïbou Kébé mu soxna waalo moo ko tartib tànqiq ko. bu ñu fa demee ci paas 163 paas 163 danañ fa fekk texte bii muy fii xasidatay yaa xayra dayfin wa yaasal busaaraat. mu ne wa xaraja saata yawmin li liqaa'i nnaas wa daa rajulan xad taawada alqiraa li kasirin min alxasaa'idi inda xurujihi bi iznin minhu radiyallahu taala anhu ismuhu Mahmoud Fall fa amarahu bi qiraati yaa xayra dayfin falamma atammaha qaala lahu iqra safiqataha yaa dal busaaraat falamma atammaha qaala innahuma min albahriyaat fal uula qultuha inda ru'yati al-hilaal min ramadan wa thaniya qultuha inda insilaaqihi maa anni lam ara bi ayni matbuuxan fi lmuddati allati bayna al-yaa'ayni wa haadha shay'un xaliil mimma tadamanathu al-bahriyaat. texte boobu lañ bëgg a ñëw ak jàngat yi ñu ci jàngat. bu fekkee nag waxtu may nañu ko danañ ñëw tamit ci sëñ ba tey li ma waxoon ci bu anta soomo xayrun lakum. waaw njëkkoon nañu indi lu ci sëñ bi waxoon ñu ñëwaat ci leneen lu ci sëñ bi waxaat bu fekkee waxtu wi danañu ko may. kon ñu ngi noonu. sëñ bi sëñ Sylla nag nee na sama téere bii lu ma ci wax lu ma déggee ci sëñ bi la ci gémmiñu boppam wala lu ma toxalee ci mbindam wala loo xam ne nii ku ko toxalee ci mbindam moom ma ko jox. ñetti source yooyu la wax ne moom la am. kon lu nekk ci téere bi nañu xam ne lu wér la moom lu mu déggee ci sëñ bi wala lu mu sottee ci mbindum sëñ bi wala ku sottee ci mbindum sëñ bi jox ko. nee na sëñ Tuubaa dafa génn benn bis ngir dajeeg nit ñi mooy génn yooyu sëñ bi daan génn bu fatoo mu génn ngir dajeeg nit ñi daal di woo benn waay joo xam ne dafa baaxoo na jàngal sëñ bi lu bari ci xasaay bi bu sëñ bi génnee muy jàngal sëñ bi kon jàng googu mu doon def nag ci xasit yi bi isnin minhu radiyallahu taala anhu ndigalu sëñ bi la. waa jooju sëñ bi woon nag tam baaxoo woon a jàngal sëñ bi lu bari xasida bu sëñ bi génnee ci ndigalam tur woowu kooku mooy Mahmoud Fall moom la mooy waajuru Moustapha Fall bant bi nekk Padoua Dakar ci Mauritanie la dëkk waaye nit ku ñuul la dëkk Mauritanie bi sëñ bi di jógee ci tukki Mauritanie boobu mooy Xaybatul Barriya ca la ànd ak moom mu nekk ak sëñ bi Jurbel ba ñoom faatoo
bokkoon na ci jàngkatu xasaayid yi ci kanamu sëñ bi xam daane jàng sëñ bi dégg kon Mahmoud Fall la sëñ bi woolu mu ñëw mu digal ko mu jàng xasida yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bil adad bi mu jàngee ba xasida gi jeex sëñ bi ne ko jàngal doomi ndeyam ja jàngal mbokkum xarom ma yaatal bu saaraati moom itam mu jàng yaatal bu saaraati yaatal bu saaraati moom itam mu jàng ko bam jeex bi mu jeexee sëñ bi ne ko innahuma min al bahariyaat ñaari xasida yàlla dañoo bokk ci xasida yi géej daan ne bu njëkk bi mooy yaa xayra dayfin maa ngi ko wax ba ñuy séentu weer wi ne taafeer weeru koor booba laa ko wax mooy bu njëkk bi yaa xayra dayfin bu ñaareel bi maa ngi ko wax bi weeru koor wi jeexee daan nag ànd ak loolu diggante bi weer wi naan taafeer ñu naan tey la weeru koor ak bi weer wi naan taafeer ñu naan tey la koor diggante boobu gisuma fi luñ togg ci diggante boobu diggante ñaari yaay yi mooy fi muy woyee yaa xayra dayfin ci bi weer wi di feeñ ñu naan tey la suba la woor ak bi may woy yaasal bu saraat yi ñu ne tey la ko def diggante boobu daal gisuma fi luñ togg mu daal ne lii nag lu néew la ci li nga xamee ne xasida géej gi làmmoon nañ ko kon gis nga texte bi mi ngi noonu texte bi li muy xam ne mooy sëñ bi génn na bi sëñ bi génnee woola ko tudd Mahmoud Fall digal ko mu jàng yaa xayra dayfin mu jàng ko ba mu jeex bi mu jeexee mu ne ko jàngal yaasal bu saaraati bil ayaati wa suwari liyashhad bi kawni abdal muhsini suwari mu jàng ko sëñ bi ne ko ñaari xasida yëpp ci xasida yi géej gi lañ bokk benn bi maa ngi ko way bi weeru koor wi tàmbali benn bi maa ngi ko way bi weeru koor wi jeex waaye diggante boobu gisuma fi lañ togg ci diggante ñaari yaay yooyu léegi nag du ñu mën a déggee ci ba texte bi man ko ci jàngee ba ci njëkk mooy ndekk xasida géej gi sëñ bi waxoon na ne laysat lil qiraati wa taallumi wa taalim jàng taxa koo jug de xasida géej gi sëñ bi da koo nëbb wax ne diggam ak borom la waaye li ñuy njëkkee dégg ci texte bi mooy kon am na kon exception xasida géej gi am na yu ci sëñ bi settee ci loolu mu wax mayee ñu jàng ko ndax yaa xayra dayfin ak yaasal bu saaraati sëñ bi moo waxal boo xam ne ci xasida géej gi la waaye moo digal Mahmoud Fall mu jàng ko mi ngi toog nit ñaa ngi toog ba sëñ Mahmoud Sylla ba sëñ Mouhamad Sylla ba man koo nettali kon xasida géej gi xasida yuy dox di gëm ak sëñ bi ak boppam la sëñ bi bëggul ma génn waaye am na yu mu settee mu génn yooyu yaa xayra dayfin yaasal bu saaraati ak yeneen ci lañ bokk loolu la ñuy njëkk jàngee ci texte bi ñaareel bi mooy sëñ bi kat ndekk amoon na ay jàngkatu xasida am na ñu ko daan baaxoo di jàngal xasida Mahmoud Fall mii ci la bokk ak ñeneen daa nañ ko defal rajas daa nañ ko defal mawlud kon day mel ne mawlud ak rajas moom am na cosaan ñu daan ko def ci kanamu sëriñ bi loolu mooy ñaareel bi ñetteel bi dinañ déggee ci texte bi nekk sëñ bi kat moo bind xasida yi waaye ndekk sëñ bi tamit daana toog digle ñu jàng xasida yi sëñ bi toog di déglu ndax boo xoolee texte bi jàng na yaa xayra dayfin ba mu jeex sëñ baa ngi toog ci jotaay bi ba mu jeexee mu ne ko teg ci mbokkum xarom ma mu jàng yaa xayra bu saar ba mu jeex sëñ bi ne lii ci xasida géej gi kon lii preuve tangible la ci war ne sëñ bi daana toog di déglu ñuy jàng xasida yi nga xam ne moo ko way loolu dañ koy dégg ci texte bi
waaye ñeenteel bi danañ ci gisee ne sëñ bi kat xasida yi ñoroon na ko waxuma toog di ko déglu waaye ñi koy jàng sax ñi may wax di ko jàng sëñ bi moo leen tànnal ya ñuy jàng bu bii jeexee mu ne ko teg ci nangam comme ni mu ko defee fii moo ko digal mu jàng yaa ba mu ko woole ba mu ñëw da koo digal mu jàng yaa xer day fen ba mu jeexee mu ne ko teg ci yaasal bu saaraat kon loolu it ñu gis ne sëñ bi moo ko daan nosee noonu dañ koy jëlee ci texte waaye danañ jëlee ci texte bi tamit ne nekk sëñ bi tamit dafa seexale xasaay bi am na ci xasiid yoo xam ne sëñ bi moo leen seexale ñu ay doomi ndey ndax iqra saxiixataa la ko wax moo tax bari na ci xasiid yoo xam ne dañ leen xeetale loolu nag ci liggéeyu sëñ bi la sëñ bi moo ko doon def noonu moo leen seexale ñu doon ay doomi ndey yaa xëy day fen ak yasal bu saarti benn la ci sëñ bi tudd ko waaye am na yu bare bare sëñ bi dana tudd ak xasida daane waccaal saqiqataha nangam ak nangam na nga def ba comme xarom mu nekk ci mu wax gom nekk ci aras wala ci kursu yu kon sëñ bi ci texte bi dañuy gis ne sëñ bi moo seexale am na xasida yu mu seexale ñu doon ay doomi ndey allahu akbar moo tax loolu jar naa xam yooyu sëñ bi seexal leen nag boole leen di leen jàng boole leen di leen jàng di leen jàngadoo am na solo ba tey juróom benneel bi ci liñ mën a jàngee ci texte bi mooy ndeke nit ki may nañ ko wala dagan na ci nit ki lu mu jaar ba jàll ci ay jaamu yàlla wala lu mu def muy xar baax wala xeet yu demee noonu daal lu ko yàlla may mu toog ba mu yàgg mu di ko fàttaliku sukkuran lillaahi wa tahaddusan bi ni'mati ndax sëñ bi fii lee ma ko defoon ngir diggam ak boromam rek waaye dana diggante bii gisuma fi luñ togg diggante ñaari yaay lu amoon la bu yàgg bi ko sëñ bi nettali sëñ bi mi ngi njaari kon loolu dañ ciy déggee ne dagan na nit ki am lu mu defoon lu yàgg ci jaamu yàlla wala lu mu defoon lu yàgg loo xam ne ni xot dina baax mu togg di ko nettaliwaat loolu lañ ciy gisee ne sañeex na ko ndax sëñ bi def na ko fii ndax xotti baax la togg weerum lëmm gisoo fi lañ togg ci cin loo daan dundee moo tax sëñ bi ngir jëfe ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax ne bu ngeen wooree da ngeen dog bañ a def wisaal moo tax sëñ bi daana woor ba ngoon mu dogee yëy ay xobi garab ngir def sunna si bu fajaree mu def noonu ngir def sunna si kon toog weeru lëmm loo xam ne gisoo luñ togg sëñ bi ngi koy nettaliwaat fii kon loolu dagan na nit def yu mel noonu ba noppi di ko nettaliwaat def ak jaamu yàlla wala am loo def di ko nettaliwaat waaye dañ ci giseen tamit sëñ bi moo xaaj xasida yi ndax bi mu ne innahuma minal bahriyaat rek kon gis nga loolu am na solo kon dañ ci gis ne kon xasida yi géej gi am na yu jiitu géej gi am na ginnaaw géej gi am na ci biir texte bi déggee nañ ca loolu ndax bi mu ne minal bahriyaat rek kon dañu xam ne am na yu jiitu géej gi am na yooyu ginnaaw géej gi la waaye dinañ ci déggee ne xasida géej gi nag làmboon na lu bare bare ndax bi mu nettalee lii toog weeru lëmm gisoo luñ togg ci cin nga woor weer ba mu jeex weeru koor ak weeru koor ni méttee mu ne waaye lii lu néew a néew la ci li xasida géej gi làmboo kon xasida géej gi làmboo na lu bare bare am na fenn fu mu wax ne tamponné ne maqaamay gaa yu baax yëpp am na fenn fu mu wax ne sax ci kimtaanu yonent bi la bokk ci kimtaanu yonent yi moom la xasida géej gi bokk min jumlati mu'jizaatil Mustafaa kon li mu wax ne lu néew a néew la loolu waaye juróom-ñaareel ba mën nañ cee déggee bu ñu demee ci ñaari xasida yi xam bi dabti sëñ bi kañ la woyoon xasida yi boo demee ci yaa xeer dayfin sëñ bi moo waxal boppam ne mi ngi ko way bisub altine benn fan ci weeru koor 1315 hay sa sit benn fan ci weeru koor doon bisub altine moo dëppoog le 24 janvier 1898 ci la sëñ boo yoon yaa xeer day fit
bu dee bi ci des yaatal bu saaraat yi sëñ bi wax na ci tarjumaan ji ne maa ngi ko way wax na ci tarjumaan ji ne bisub talaata la ko way benn fan bisub talaata benn fan ci korig xëy sasin 1315 lu mu wax allahuma inna habibi wa xalili wa tabibi cheikh ramadan arada al insirafa anni yowma sulasai ilayka maha anni lam amul la minhu wa lam astani anhu fa waadatuhu bi hadihi raaya bi hadihi raayati ba mu jeex kon dañuy gis ne kon korite kooku bisub talaata la woon kon bisub altine la way bii bisub talaata la way bii talaata boobu benn fan ci kori wa 1315 moo dëppoog le 22 février 1898 kon entre altine benn fan ci weeru koor 1315 ba ci altine ci guddi benn faru guddik talaata di benn fanu koré diggante boobu sëñ bi gisu ko lañ togg mooy li dëppoog le 24 janvier 1898 ba ci le 22 février 1898 waaye boo xamee date bi boo xamee ne altine la way bii bi weer wi feeñee ñu ne taafeer weeru koor tey la mu way bi talaata biñ ne taafeer weeru koor yu jeex na loo ciy déggee mooy da ngay dégg ne kon ndeke at moomu sëñ bi wooroon ca Gabon 1315 at moomu weer wa Hamilton weer wa ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la woon loolu dañ ko ciy déggee kon xam naa li ñu mën a déggee ci taxi bi bari na lool waaye mën nañoo yem foofu rek ngir bañ a dugal ndax am nañu mat 17 minutes kon gis nga taxi bi sëñ si la indi tamuy lu wér ndax wax na ay source am lu am solo la njàngat mu bare bari am na ci sëñ bi daana toog di déglu xasida dañ ko ci déggee sëñ bi moo daan déglu xasida yañ doon jàng dañ ko ci déggee sëñ bi jaar-jaar yim jaaroon daana toog di ko nettali mag ñi dañ ko ci déggee yooyu yëpp dañ ko ci déggee xasida dañ koo xaaj ndax moo tax géej gi njëkk géej ginnaaw géej dañ ko ci déggee ndax moo tax mu ne innahuma minal bahriyaat loolu yëpp dañ ko ci déggee ndeke tamit nit ki may nañ ko lu mu defoon muy jaamu yàlla wala muy defoon lu xotti baax mu toogaat di ko nettali ngir sant yàlla ngir tudd ay xéwal ni ko sunu borom waxee wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis dañ ci gisee ne tamit sëñ bi nekkutoon koo xam ne rek day toog ku ñëw gis ko waaye daraan dugg fatu léeg-léeg mu génn daraan dugg fatu ndax li mu wax génn na bis ngir dajeeg nit ñi kon loolu dañ ciy déggee ne kon kon dafa fatu woon après mu génn maanaam daal texte bi daal texte bu am solo la texte bu am maanaa la ñu déggee ci ne sëñ bi tamit xasida yi nag yoroon na ko wax dëgg yàlla boo xoolee temps yi mu ci xasida yi bind xasida ba nag toog di ko déglu ba xam waaye di organiser ni ñu koy defee loolu am na solo oh là là bëgg na maa ñëw sax ci ñaari étape yu am ci sëñ bi ci dundam sëñ bi am na at moo xam ne ci biir géej gi dafa woor ba koor gi jeex sëñ bi amul lu mu génnee asaka allahu akbar sëriñ bi amul lu mu génnee asaka waaw keroog la way allah innani arju min al waasiil xaq bi jaahil muqaffa naasiril xaq bil xaq keroog la sëñ bi way xasida googu waaye am na beneen at nag boo xam ni moom sëñ bi mi ngi ci biir géej gi su ma jumul du sori 1317 sëñ bi moom itam woor na ba koor gi jeex nag waaye sëñ bi booba nag am na lu mu génnee asaka asaka yi murum koor waaye amul ku mu ko jox mu jël xasida mu jël xarafi xad aflaha man tazakkee wa dakara isma rabbihi fa sallee mu defar ci ak xasida mooy allahumma innaka qulta wa qawluka al-haqq wa wa'duka sidq qad aflaha man tazakkee wa zakara isma rabbihi fa sallee daal ne wa inni salaytu salaatal iidi julli naa julli iid gi tudd naa sa tur ma yéene nag génne murum koor gi yawmal iid haadaa ci bis bii yàlla wërsëgalee nga ma yow wërsëgalaa kon bi lu ma mën a génne murum koor waaye gisuma ko ma ko jox
ndeysaan ci la sëñ bi defee xasida xal bi taallama li tarkil yawma shay'an aziman xadirum mu sawma xam naa kon ñaar yooyu maa ngi leen di jox rendez-vous ñaari xasida yooyu danañ ko waxtaani indi ko incha allah bii sëñ bi amul nu mu génnee murum koor defar ak xasida ngir mu doon murum koor bii nag sëñ bi am na lu ko génne waaye amul ku mu ko jox juróom-ñett ñi yeeyoo murum koor gisul ku mu ko jox mu defar ak xasida moom itam ngir mu doon murum koor allahu akbar mbokk yi kon mën nañu yem fii wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu